bi ku mbir mu garaaw ba jéggi dayo moo xamoon ca Medina Baye Niass Kaolack ndangaan ba tax vox populi xëy di ñu ko nettali fa xam ay bandi fa xam xay sàcc yu dem ci barab bu ñuy yónnee xaalis ngir sàcc seen xaalis ba waaye xam nga yëfi fan la mujj tiire wante xay balu fetal mel ni film yéeteet askanu Medina Baye daal ndaw ña jakarta maan ya ak takk der ya policier ya fa ñoo mànkoo nekk benn jàkkaarloo ak bandi ya ñuy soxantey balu fetal ba benn policier fañ ko faa jambal mu xam ay gaañu-gaañu waaye bandi ya tamit xam na koo xam ne fañ ko caaray xam beneen bandi boo xam ne takk der ya fañ koo jàpp libération ne ngonk ponkal ma jiite bandi ya ak sàcc ma kooku la takk der yi teg loxo beneen bandi ba moom fa mujj dee ginnaaw gaañu-gaañu yu mu xam bés bi yéen a kaay ne Kaolack kay Medina Baye fetalante moo fa xamoon diggante ay bandi yu doon sàcc ak policier yi nga xam ne fañ doon wër kaaraanga dëkk ba fekk ndaw Medina Baye di ñàkkante ak bandi ya ñu ñëw wallu leen dimbale leen ñoom it ñàkkante ak bandi ya benn bandi bañ teg loxo nag takk dere xamal enquête xaj na dana tax yeneen bandi ya mujj daw ñu mujj leen jàpp libération na ko Parcelles Assainies tamit Ndakaaru fa xam koo xam ne fañ koo agressé jam ko paaka mu mujj faatu ñàkk ba kanam léegi ko yéen a kaay na ko faala ci yokkal Golf Sud ab caroleur fañ koo fekk ñu ray ko laxas ko ca ab mbuus sànni ko ca place ba dem mu nekk ay mbir yu garaaw laneen lu garaaw lu amaat Sénégal mooy corona bi dellusiwaat na Vox Populi ne ñi aji woon Màkka ujaaj ak ajaratu yi fa ñoo ñib si Sénégal bi ñëwee ba aéroport ñu xool seen wér-gu-yaram fekk na ñu bëri sa ñoom fa ñoo xam corona la dépêche yéen a kaay ne ujaaj ak ajaratu yi demoon Màkka kay fa ñoo ñibbi si andiwaale corona Dakar Presse yéen a kaay ne du ñëpp de ñenn rek la sa ñoom 20 ba 60% ba tax mboolem ujaaj ak ajaratu képp ko demoon Màkka soo ñibbisee fa ñuy sàkku ci yow nga takk masque lu tollook ñaari ay bés ngir nga bañ ko wàll keneen su fekkee fa nga xam corona leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy defarkatu farine yi ci Sénégal fa ñoo dakkal ndefar farine bi ñu doon def ndax fa ñoo wax ne ànduñ benn yoon ci wàññi gi nga xam ne nguur gi fa ko wàññi njëgu farine bi léegi su ko yéen a kaay ñu ko xamal turbine yéen a kaay ne état bi fa leen a jaay doole imposé leen ne gars yi nañ jaayee mburu fanweeri dërëm léegi defarkatu mburu yi na ñoom fa ñoo bañ turbine yéen a kaay ne état bi kay fa imposé defarkatu mburu yi na leen fanweer lañ koy jaayee ba pare dem wàññi njëgu farine bi léegi defarkatu farine yi na ko ñoo bañ moo tax bras de fer ñàkkante moom lañ fas yéen a def ak Sonko info yéen a kaay ne jaaykatu farine yi kay fa ñoo fas yéen a ñàkkante ak état bi l'observateur ne état bi kay nguur gi am na lu ko doy de problème mburu mii nu mu koy lijjantee fa nar a doy waar de ndax defarkatu mburu yi boulanger yi li ñu denc ci farine fi léegi ñetti fan fay jeex léegi bu jeexee amuñ farine kon fan la ñu jëlatee mburu 24 heures yéen a kaay ne faa leen di leeral yëf yi saako farine 19200 la doon jar nguur gi wàññi ko ba 15200 léegi defarkatu farine yi na ko ñoo bañ wala boog dootuñ defar farine le mandat yéen a kaay na ko voilà waaye nag fa ñoo wax ne dakkal gi ñu dakkal defar farine bi ab négandiku rek la li sénégalais yëpp di nekk nag mooy seen pétrole bi ñu tàmbalee wàqi kañ lañ koy tàmbalee jaay Le Soleil yéen a kaay na faa leen koy wax weeru soulier bii di ñëw ndorteel li ci la ñuy tàmbalee jaay pétrole bi atum 2024 bi fukki million ak benn ak lu topp ci ay barigo pétrole moom lañ nar a génnee jaay ko lii yéen a kaay na defar nag wàllu vaccin Sénégal ak France fa ñoo bokk jéege yi ñuy séqi Dakar Presse yéen a kaay ne météo nag fa wax na ñu ngi xaar taw yu bari ndox mu bari Sénégal ci nawet bii moo tax wàllu mbënd inondation fa mel ne mënta ñàkk de yoor yéen a kaay moom fa jox kàddu Mimi Touré mañ dalaloon ca grand jury fa ñaawlu doxalinu ki fi nekkoon njiit réew bu Sénégal di Macky Sall yow seetal Mimi Touré fa wax ne mboolem ñoo xam ne rey nañ leen fii ak ñi am ay gaañu-gaañu ak ñu tëj kaso ci lu jaarut yoon loolu yëpp ña ko def fañ leen a war a teg ay daan rey ay ndaw ci réew moo xam ne fa ñu wax ne réew mu démocratie la loolu du dëgg du yoon te mënuñoo wax mukk ñi ñu rey ak ñi am ay gaañu-gaañu te li ko waral du dara lu mooy bëggoon a toxal ay wote loolu jaaduwut sax ba tax loi amnistie bi nga xam ne moo tax du ñu topp ñooñu santaana rey ga yi ni mel nee na fañ ko fee war a jëlee loi bi ba pare ku nekk la nga def yoon teg la daaneem yelloog waaye rey nit ba pare du mujj fenn ñu naan fañ laa amnistie loolu di afru caaxaan te su fekkee dëgg rek la ñuy wax Mimi Touré nee na gis nga jàmm mënta am mukk Sénégal lu dul yoon dafa am def liggéeyam la mu def moom Amadou Ba mooy bind bataaxal wax ak sénégalais yi taxawaay bi mu war a am ci kujje geeg yi ni mel ba tax bés bi yéen a kaay ne parti bi di Pastef ak APR ak ñeneen ñi Amadou Ba fa fas yéene jàkkaarloog ñoom nekk opposant Direct News yéen a kaay na Amadou Ba daal ni mu tàmbalee moom daraa ci baaxut bind ab leetar naan fay des ci kujje gi loolu leerut fa war a wax na faa créer son parti génn naa APR wala ma fay des nit ñi xam la mu xam ba wax ñu ko moom Sud Quotidien mooy ndaje mi njiit réew bu Sénégal amaloon Diomaye Faye ak njiit réew bu France wane na fi mu toll nii la woon nekku na Jean Charles Biagui jàngalkat ca université bu Ndakaaru ak Bakary Domingo Mané di taskatu xibaar fa ñoo jàngat ndaje ma Macron fa jox Diomaye ñaari loxo Diomaye benn loxo la ko jox Diomaye ñëw solut sax ay costume tubaab yi déedéet xaftaan sénégalais la sol loolu yëpp ak waxtaan wa fay wane ne la woon nekku na li woon nekkoo gut nag Sénégal mooy premier ministre far force fay dem assemblée nationale def déclaration politique générale Le Quotidien yéen a kaay ne Ousmane Sonko nag député yaa ngi koy xaar dàquñ sax ñoom député yi saisir juróom-ñaari attekat ya Aji Mbergane Kanouté bokk ci député Benno Bokk Yaakaar yi ne wiiri jaari ndaari de Sonko dina ñëw assemblée mënta ñàkk te ñu ngi koy xaar ñiy xaar financement jëwriñ ji di Aline Dione xandi na benn milliard waaye ma ngay avertir gars yi de nee na fa koy saytul boppam gars yi mën a fay remboursé laas yéen a kaay ne lépp mi ngi jëm nag ci pexe yi nga xam ne moom la état
état bi teg jëm ci wàllu économie sociale ak solidaire Bambey moom juróom fukk ak ñeenti organisation jotagum nañ ci financement ya indépendant yéen a kaay fa ñoo xamal na njiit réew bu Sénégal leeral na coow li doxoon ci PDS lan moo tax bokkuñ ci gouvernement bi te jàppale woon nañ Diomaye président Diomaye Faye fa koo leeral nee na laata ñuy tabb gouvernement bi man son bopp faaxoo Karim Wade laaj ko noo gisee yëf yi mu ne ko ñun waa PDS jàppale wuñ leen ngir ngeen jox ñu poste kon mën ngeen a doxal dafa wax ne ñàkk bokk PDS ci nguur gi yàqu dara sama diggante man Diomaye ak Ablaye Wade leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne fa bëri journaliste yoo xam ne fi mu toll ni Sénégal fa ñu ëlbatiku nekk ay politiciens enquête yéen a kaay ne faa lañ ciy jox misaal Racine Talla bi jiite woon RTS journaliste la fa mujj nekk politicien doon jàppale Macky Pape Djibril Fall journaliste bu mu ëlbatiku nekk politicien Pape Alé Niang journaliste mujj nekk politicien doon jàppale ñoom Sonko Aline Top moom it taskatu xibaar la mujj nekk politicien Bougane Gueye Dany taskatu xibaar la woon ëlbatiku soppaliku politicien ba ci ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara yéen a kaay bi nag na fa mel ni jeex a gudde journaliste yi ña ngay soppi mbubu ngir nekk politicien l'observateur moom fa xëy amal jàngat ci xale yi jigéen ak soxna yi nga xam ne fa ñuy feebar dem faju ji waaye ñaareel barabu fajukaay ya ñuy dem maanaam ña leen di faj fañ leen di mujj sàkku ngir tëddee leen yéen a kaay bi jox kàddu ñenn ñoo xam ne loolu fa leen a dal fa ñoo dem seen docteur yi di def ak ñoom yëfu saay-saay nobanteeg ñoom ak santaas ak yeneen yi ni mel te li ni mel baaxut. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24